sur la Senactu 44.com. dañu bëgg présenter rek gan ñi nga xam ne dañoo teew ci jotaay bi te bokk ci ñu mu dara jaale bis bi fa tabarakallahu muy seen jaase Kayre ak Adama Ndiaye ñu jiite coalition Diomaye président ak ñi ñu ko bokkal ñëpp ñu ngi nii toog ci jotaay bi ñu présenté leen ko rek di kontaan loolu ci seen teewaay ndax yàlla dafa dogal ci campagne bi mu nekk te dafa am yeneen barab yoo xamante ni fa la ñu bëgg a dem bu ko defee rek ñu dalal leen fa tabarakallahu di ñaan yàlla subhanahu wa taala Sénégal élection yi nga xam ni moom la ñuy séntu yàlla yàlla defal ñu ci jàmm ñu sànni ci ndox mu sedd buy ñu tàmbale ko ci bismillahi rahmani rahim àggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin ñaan yàlla subhanahu wa taala ki gën ci askan wi yàlla yàlla tegal ñu ko fi ñu fekke ko teewa ko bu ko defee bu ñu xëyee rek ku nekk dem doxi sa yitte yal na yàlla defal ñu ko kon Serigne Diassé bu ko defee xam na ñu jox leen kàddu bi rek sëñ Adama. ñu nuyu mbooloo mi ñëpp di am mbégte bu baax di sant yàlla tamit si tànn gi ngeen ñu tànn si bis bi boole ñu si bis bi ngir aussi yëg gi nga ñu yëg. ñu si am mbégte bu baax a baax a baax di leen présenter délégation bi ñu àndal muy man mii di jël kàddu gi di Adama Ndiaye Ndiassé Kayra Yankuba kii di Pape Khalif Fall jógee Kër Gilaay Mame Pata Ndiaye ak Aliou Diagne moom mu ngi ne la toog si biir nit ñi ak As Mbodj bu fekkee fàttewuma ak Diagne ak Jabel macha allah di feddaliwaat rek mbégte gi ñu am si teew ci bis bi di gërëm aussi di sant ñi nga xamante ni ñooy organiser événement bi te ñoo xam liñ ciy jublu di ñaan yàlla mottali ko yéen bañ ci am yàlla mottali ko tamit te ñu yàgg koo def ñu yàgg koo fekke ba tamit mu àgg foo xamante ni sax
incha allah si li ñuy ñaan bu ñuy ñëwaat yàlla fekk ñu si pouvoir bi comme ñoo moo ñu tax a jóg moment bi ñu nekk ni di liggéey comme ni ko imaam waxee tamit yàlla na nekk élection yu sedd te ki gën ci réew mi yàlla jox ko di wax daal vraiment toogaay bii ñu toogaay fii mbégte lañ ci am ndax ñi nga xamante ni tey ñoo ko organisé daanaka lii ñuy def nii ñun ak ñoom maanaam sax mën nañ ko ñoo ko bokk mën nañoo boole si organisateurs yi ñu ñëw teewe ko di ko defandoo ak ñoom xañ na dañoo jàpp ne rek xañ na dañoo leen gën a sori moo tax ñu defee ko nii waaye mën nañoo woo si suba gi ñu ñëw ànd ak ñoom jàpp ci liggéey bi comme ñëpp vraiment kontaan bu baax a baax a baax loolu laa ci amoon lu ma ñu doon wax pour bañ a guddal di leen gërëmaat wasalaam. bismillahi rrahmani rrahim alhamdulillahi alladi qaddama nabiyyana ala khayri nabiyyin arsala wa ja'ala kitabana ala khayri kitabin anzala wa ja'ala ummatana al-akhirata al-awwala subhanahu bada'na bi ta'rifi awalifihi qabla ad-dara'ati ilayhi wal ibtihal wa shukran lahu ta'ala ala 'azimi fadlihi thumma as-salatu was-salamu ala sayyidina Muhammadin al-karimi al-mukarrami wa ala alihi wa sahabatihi al-kiram wa man intahaja bi nahyim ila yawmi ddin. mbokk jullit yi ñu bokk jotaay bi ñu ngi leen di nuyu nuyoo bu gën a mat nuyoo ba gën a sell nuyoo ba gën a barkeel di nuyoo waa aljanna te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullah. nuyoo boobu ñu ngi ci jiital suñu mag di suñu kilifa al aalimu al allaama al imaamu al akbar al xaaji Muhammad Wadd yàlla na ko yàlla def. di ci teg suñu mag al imaam al xaaji Mbay Jóob waaye di ci tegit suñu rakk al ustaaz al imaam Ibrahima Ñang suñu rakk Ibrahima Ñang ñu ngi leen di nuyu bu baax waaye di nuyu suñu yaay yi bokkal jotaay bi doogo nuyu nag suñu papa yi bokkal jotaay bi xam naa loolu imaam dina ko leeral insha allah ndax sëñ Babacar Si moo ne woon ñoom la faral kon man am naa droit foor ak ñoom yal na yàlla mottali kon fa tabarakallahu di am mbégte bu baax di sant yàlla tamit bu baax mi ñu may occasion bii tey ci weeru màgg wi waaye ci bis yu tedd yi ñu fas yéene toog insha allahu taala déglu suñu mag mu dem ak ñun ci daara ji ñu koy ñaanal yàlla yal na yàlla leeral làmmiñam te fecc ko yal na yàlla yaatal dënnam ba li muy yéene sotti ka fi ñu fas yéene koo taataan yal na yàlla mottali ko mu andi nag wax ma léegi ni ma thème bu am solo thème boobu mën nga wax ni thème bu mu jël mën nga wax ni mooy lislaam boo jël lislaam rek bil kulli thème boobu mooy lislaam te mooy at-taawun soo nee at-taawun ci arab mën nga koo tuddee at-taraabut mën nga koo tuddee at-taazur mën nga ko tuddee al-musaada parce que ñoom ñépp xaj nañ ci biiram loola nag genn kàddu rek moom la ko yàlla tënke nga xam ne su ma la nee mooy lislaam di nga ko mën a comprendre yàlla borom bi subhanahu wa taala ni wa taawanu ala al birri wa taqwa wala taawanu ala al ismi wal udwan te lislaam lépp lislaam defal la ak bàyyil imaam kon xam na ni thème bi
xaju fi tey ñu mën fee wàcce thème bi, xajul ci weeru koor yu ñu mën wàcce thème bi, ndax boo jëloon albirru kese ci conférence mën nga ci def at di ci conférence albirru. parce que albirru mooy lan? xusnul xuluq. te albirru imaam bari na lu ñuy jiite fii ci fajar wala mu jiite ñu ko timis jàng aaya boobu, laysa albirra an tuwallu wujuhakum qibala almashriqi wal maghrib walakin albirra man amana billahi wal yawmi al axiri wa aqama alsalata wa ata zakata wa lam yaxsha illa allah. suma jumu ci aaya bi. kon boo xoolee lépp lislaam ak iman dafa ñëw ci albirru, yàlla wax ko. kon xam naa mbokk yépp nopp yi ñuy taataane ñu ngi koy taataan jëme ko ci suñu imam, ñépp regard yépp ci moom lañ ko jëmale. kon du ñu def lu dul rek doon ko ubbil ci teemam, ñaan yàlla yal na yàlla mottali, yal na yàlla dolli barkeel. al imam tafaddal mashkuran bismillah. Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa xulafaihi wa man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmi diin. mbokk yi, ginnaaw bi ñu sante yàlla subhanahu wa taala, julli ci sang bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi dellu di leen nuyu, ñoo ngi leen di ziyaara, ñoo ngi leen di ndokkeel ci weeru tedd wi mu shahru ramadan al mubarak, di ñaan yàlla subhanahu wa taala lépp lu ñu ci jaamu yal na yàlla nangul ñu ko. bu ko nangoo itam fa tabarakallahu yal nañu ko fulal ci ni mu toll. fa tabarakallahu ñoo ngi nuyu aima yi nga xam ni ñoom lañu bokk jotaay bi. imam Cheikh Jaxate mi ngi nii toog, imam Bay Jóob fa tabarakallahu ak al imam Ibrahima Ñaa, ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara, di ñaan yàlla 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 dëgëral leen. fa tabarakallahu di nuyu mag ñi nu bokkal jotaay bi. alxaaji Taala Njaay mi ngi toog di koo xam ni fa tabarakallahu lépp luy defar dëkk bi loxo ma nga ci biir, waaye rawat na néegu yàlla bii. ndax néegu yàlla bii fa tabarakallahu bu melee ni mu mel bokk na ci taxawaayam ak taxawaayu waa dëkk bi yépp. kon ñoo koy nuyu di ko ziyaara, di ko ñaanal yàlla yàlla doole ko wér, yàlla yàlla fekk fanam. ñoo ngi nuyu alxaaji Góora Mbeng fa tabarakallahu di suñu soppe di suñu mag, ñoo koy nuyu di ko ziyaara bu baax. ak ñi nga xam ni ñoo nekk ci kaw podium bi, nga xam ni fa tabarakallahu dana nu lott pour tudd ñépp, waaye ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara. di nuyu ñi nga xam ni ñoom lañu darajaale bis bi. fa tabarakallahu honorable député mi ngi nii toog, muy soxna Aram Njaay, mu représenté ci parti PUR. mi ngi nii ànd ak délégation bi. Ismaïla Njaay ngi ci kaw ànd ak Habib ak Serigne Massamba. fa tabarakallahu ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara. xam naa bala ñoo dem ñu jox leen kàddu gi, ndax dañu nekk ci campagne, ndax yàlla dogal na waa coalition Jomaay léegi lañ fi jaar, ñoom itam di joxe ci seeni kàddu. kon ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di nuyu fa tabarakallahu Seydatu Jas, waaw Jas Njaay fa tabarakallahu bokk na ci ñi nu darajaal bés bi. waaw dañuy wax ne nag ku ràcc daf ci sa wàllu dina dëll, moo tax monsieur Diop Jaxate bi muy def annonce bi yaakaar naa ni waaw Jas Diop moom la njëkk a jiite. waaw ndax nee na mooy taaw yi, ndax groupe solidarité bi nga xam ni ñooy waxtaan tey jii di def contrat bi
mu ni moom lañ ci jëkk a ngénte fa tabarakallahu kon mi ngi ci jotaay bi bokk ci ñu nu darajaal ñu ngi koy nuyu fa tabarakallahu di nuyu alxaaji Moussa Ndiaye moom itam jiite GIE garab gi bokk na ci ñi nu darajaal ak Serigne Mourou Fall waaw nga xam ne moo jiite ànd defar Kër Moussa ak Mouhamad Faye Ndiaye moom itam représentation la dafa bokk ci ñi représenté candidat yi fa tabarakallahu ak Mamran ak Khadijatu Sawaare soxna Fatou Ndiaye ak alxaaji Bolle Wadd léegi la fi toogoon waaye moom itam dafa am karawaanu pur bi nga xam ni ñi ngi war a dem ci côté sud bi ñoom la ñuy dajeel foofu ci péage bi loolu moo tax mu joxe leetaram waaye bokk na ci ñi nga xam ni dañ leen a darajaal bis bi léegi la fi dugg ba génn fa tabarakallahu di nuyu itam Serigne Pape Diop moom itam bokk na ci ñi nga xam ni dañoo leen a darajaale bis bi muy chef de village bu kër yaa xam fa tabarakallahu ñoo ngi koy nuyu bu baax di ko ziyaara di nuyu itam suñu soxna yi nga xam ni ñoom ñoo taaral jotaay bi ñu ngi nii toog fa tabarakallahu ak ñi ko bokkal yépp ndax itam ñun ñooy seeni càmmeñ ñooy suñuy jigéen ñu nekk ci néeg boo xam ni lépp jaamu yàlla la fa tabarakallahu yal na yàlla barkeel seen sëy bu ko defee rek lañu daan wax rek lañ leen di gën a dénk te mooy ngeen xam seen bopp waaw bala ngaa gëm sa bopp dangay xam sa bopp boo leen xamee seen bopp xam li leen di doy xam li leen di xaar ëllëg fa tabarakallahu dina baax loolu kon ñoo ngi leen di nuyu bu baax fa tabarakallahu di ñaan yàlla yal na yàlla yàggal leen madame le maire Mame Fatou Ndiaye itam fa tabarakallahu ci ñi nga xam ni dañu leen a darajaale bis bi ci la bokk moom itam ñoo ngi koy nuyu bu baax a baax mu doon suñu wëllëre di soxna imam Mbaye Diop fa tabarakallahu ñu fonk ko lool yàlla dogal na démb rek la ñu yónnee ay teraanga mu di ko defal imaam yi chaque ramadan ñoo ngi koy nuyu bu baax a baax fa tabarakallahu xam naa bala ñoo continuer ci jotaay bi dañu bëgg a jox kàddu honorable député soxna Aram Ndiaye ndax ñi ngi nii gaare seen oto bi ci dañuy nekk ci campagne ñu jox leen rek ñu joxe seeni kàddu ñaari minutes rek bu ñu paree ñu dugg ci waxtaan bi xam naa waxtaan bi du gudd ndax bëgg nañu rek bala ñoo julli tàkkusaan insha allahu ñuy weeku ndax ci jamonoy koor lañu nekk te nit ñi dañu bare ay yitte weeru yombatul te soxna yi dañuy defari ndogu yi fa tabarakallahu bu ko defee dañ koy tënk rek ñu jox soxna si ku koy jëlal kàddu la moom bu dee jël kàddu rek bu ñu paree ñu yiwi leen ba beneen yoon yal na yàlla barkeel leen bismillah. képp koo xamante ne rek yaa ngi yeewoo ci Kër Moussa di leen ziar di leen balu àq ci weeru tedd bi di leen sant bu baax a baax a baax a baax ci taxawaayu rafet masha allah ak ñaan yi nga xamante ni moom ngeen ànde ak ñun ndax xam nañu seen ndaw lañu ngeen yabal ñu assemblée nationale gannaaw ba ngeen ñu fale ba pare waaye génnewu leen seen wax ci ñun ndax yéen ngi taxaw suñu gannaaw féete ñu kanam féete ñu ndeyjoor féete ñu càmmoñ di ñu ñaanal tout le temps kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax di jégalu nag ndax dañoo doon xëy yenn si fii bokk ak yéen jataay bi ndax jataay bi ñoo ko moom ñu yéen ko bokk ndax ci dëkk bi lu ñu fi yëngal rek am nañ ci part de responsabilité waaye jamono xat ñu guddee ñëw loolu démb tey bi sax waruñu fi woon a yéen waaye bàyyi xel jataay bi moo tax ñu toog fi ba heure bi am yeneen jataay yu mel nii yu ñuy xaar ñu ma ñetti jataay yu mel nii yu ñuy xaar te caravane bi ngi taxaw bi ñu xaar loolu moo taxoon ma ne nañu ñëw rek ngeen gis ñu ñu saafoonteeg yéen ngeen ñaanalaat ñu dawaat ca waa baax nga xam ne fu ñu nekk rek yéen lañ fa nekk insha allah loolu rek moo nekkoon kàddu yi gannaaw ba leen ziyaaraate bu baax jéggulu leen rafetlu jotaay bi imam kontaan nañ bu baax organisation bi masha allah yal na yàlla barkeel ko na yàlla mottali di nuyu suñu yaayu daara yi suñu gannaaw di nuyu jigéen ñi bu baax a baax
dëgg yàlla jataay bi ñu nekk rek dafay taamu kon tabaarkalla ñu ngi balu àq waa bu baax te di leen baal àq jërë ngeen jëf. honorable député fa tabarakallahu di doomi dëkk bi waaye di doomi gox bi commune bi yépp fa tabarakallahu ndax yaakaar naa ni ñoo ngi doog a am député ci commune bi waaye rawatina fii ci Kër Moussa kon ñoo ngi kontaan loolu ci sa jotaay mbokk mi ngi koy wax ni joxe na 100 000 francs ci jàkka ji néegu yàlla bi fa tabarakallahu waaye loolu bu ko defee itam la xarwa ndax al imam Ibrahima Ndiaye moo ma jàngal al Quran moo doonoon imam bi fii fa tabarakallahu di ko ñaanal yàlla rek yal na yàlla yàggal taxawaayam fa tabarakallahu dafa am loo xam ni sax soo ko waxee ñu ni da ngay politique waaye nag wa ma shahidna illa bi ma alimna ndax yàlla dogal na bi ñu demee ci assemblée bi di wax wàllu budget bi ci la demoon ba lamp yi nekk ci tàmbalee Kër Seyga ba kilomètre 50 ci taxawaayam la ba ñu indi ko fi insha allahu kon ñoo ngi koy ñaanal bu baax a baax bu ko defee kon ñu ñaanal leen rek ndax dañuy yiweeku ñu jàng fatiha jàng fàllexe ak naa si salaatul fatihi ñu def ko xajji ci yonente bi ñu ñaanal leen yàlla seen campagne bi yal na yàlla defal leen ci tawfiix defal leen ci taysiir ñaan yàlla élection yi ñuy jublu yal na yàlla def ci jàmm yal na yàlla def ci wis ci ndox mu sedd guy ci gën ci réew mi rek yal nañ ko yàlla jox bismillah fatiha fàllexe ak naa si salaatul fatihi ñu feddali ko insha allah waaw moom la bàyyi taala di feddali noonu rek kon ñu def ñaan bi bismillah amin bu ko defee rek xam naa ñu continuer nuyoo bi waaye ñoo ngi nuyu suñuy soxna Aliou Gueye Ndiaye mi ngi may sànni xeer maa ngi jàkkaarloog moom soxna Fatou Gueye Ndiaye mi ngi nii toog soxna Naar Diop mooy borom sañse bu rafet ba le fa tabaarakallaahu ñoo koy nuyu bu baax waaw li ma wax aayu de waaw di nuyu fa tabaarakallaahu ah magam wala dem soppeem xaritam soxna Fatou Gueye ñoom ñépp ñu ngi nii toog fa tabaarakallaahu kon Aliou Gueye kontaan na waaw mi ngi loolu rek la ma doon fàttali ginnaaw bi ñu nuyoo ñépp ziyaare ñépp balu àq ñépp mu mel ni dajeb tay bi dañu ko def hommage suñu mbokk yi nga xam ni tour bi nga xam ni moom la ñu bokk muy solidarité muy rahmatullahi alayhi alxaaji Gueye ak Yàgge Gueye ak Serigne Bay Samb mi nga xam ni moom lañ doon jooy ca noppeeguñu doonoon ay nit yu baax nit ñu gore nit ñu bari jàmm bokkoon ak ñun tuur bi lépp luy rafetal di dëgëral suñu ànd ñu nga ca daan dox daa ca wax ba yàlla dogal li mu dogal ci ñoom nga xam ni amul benn jaam koo xam ni du ko dogal ci yow kon ñooñu bokk na ci ñi nga xam ni dañu leen darajaale bis bi di leen rendre hommage di leen dolli ñaan di ñaan yàlla subhanahu wa taala fee ñu tëdd yal na dàqal leen fii ñu jóge fa tabarakallahu ku mel ni alxaaji Gueye yaakaar naa ni sama xel ak sama xol daj na ci moom ndax bari na lu ma koy gént lu ma ko yàlla di wan fa tabarakallahu mu nekk ci ay xéewal fa tabarakallahu kon ñoom ñi jiitu ñi ñëpp yal na yàlla yërëm leen alxaaji Gueye magam a ngi nii toog ci ginnaaw muy sëriñ alxaaji Diop yal na yàlla
yàlla fiq aw fanam yàlla yàlla dooli ko wér fa tabarakallahu soxna yàgge itam sëriñ yàgge soxnaam ñëw na ak ay njabootam yépp waaye magam Mortala Gueye mi si jotaay bi fa tabarakallahu sëriñ Mbay Sàmb moom itam fa tabarakallahu ay rakkam a ngi nii toog waaw soxna Coro ngi nii toog ñëw ngir yàlla ak bis bi ak ñi ko bokkal kon ñoo ngi ñaan yàlla subhanahu wa taala yal na yàlla dolli leen yërmande di ñaan yàlla njaboot yi ñu fi bàyyi yal na yàlla sàmm leen yal na yàlla teg loolu loxo ñu yàgg leen a ñaanal di nuyu itam fa tabarakallahu suñu xarit yi suñu àndandoo yi suñu am di jàmm yi nga xam ni yàlla dogal na ñoo sosandoo tuur bi bokk ko ñu ngi nii toog buñ ci jiitalee ki nga xam ni moo ci mag di suñu mag ñun ñëpp muy Serigne Cheikh Baba Ndiaye mi ngi nii toog muy ànd boo xam ni ñu ngi ko tuddee groupe solidarité solidarité nag mooy jàppalante mooy dimbalante ku ci nekk gestu sa morom la ngay yëg sa morom yëg ko kam ni ñu ko islam santé fa tabarakallahu imam Cheikh ubbi na ko ndax dimbalante mooy lépp waaw dimbalante mooy baax mooy njekk te mooy gëm yàlla fa tabarakallahu muy tuur boo xam ni yaakaar naa ni bari na ay action yoo xam ni def nañu ko fii ci dëkk bi waaye rawatina ci koñ bi nga xam ni moom la ñu bokk muy njóobeen taay ba yàlla dogal bari na ay tuur yoo xam ni fii ci dëkk bi ci suñu tuur boobu la ñuy inspiré seen tuur ba yàlla dogal ñuy tuur ba léegi ndax mbokki mbaa ngi wax sax ni 30 ans mais ëpp na 30 ans 34 ans la ndax 93 la woon ba 2024 kon 34 ans ci ren fa tabarakallahu tuur boobu ñoo ngi ànd di dimbalante di jàppalante yaakaar naa ni bari na fii poto lamp yi ca jamono yooya daanañu jël suñu xaalis woo Sil Ngom dëkk Thiès mu monte lamp yi koñ bi leer naññ dañu daan prolongé sax ba ci dëkk bi yépp loolu yaakaar naa ni def nañ ko ba tàyyi mu doon tur boo xam ni léegi-léegi nit am jafeñ-jafeñ ñu fexe ba jafeñ-jafeñ yooyu daj ca mosuñu cee jóg kon ñoo ngi nuyu ñépp bu ko defee kon waxtaan bi dañ koy tënk rek ci dimbalante maanaam at taawun wa tadaamun fil islaam dimbalante nan la ko islaam gisee bu ñu waxee taawun nag mooy tadaamun rek ndax yàlla dafa wax ni wa taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ismi wal udwaan mu ni boo leen dee jàppalante di dimbalante mu ni na ngeen dimbalante ci njekk na ngeen dimbalante ci teraanga na ngeen dimbalante ci mbaax waaye na ngeen dimbalante ci ragal yàlla moo tax si Hajj Malik Si radiyallahu taala anhu mu ni taawun la yakunu illa ala al birri wa taqwa mu ni dimbalante ci ñaar yi rek la mën a tegu te mooy koy dimbali na nga ko dimbali ci njekk na nga ko dimbali ci mbaax na nga ko dimbali ci teraanga waaye na nga ko dimbali ci ragal yàlla dimbalante nag buñ ko doon firi ñu ni mooy jàppalante bi nga xam ni nit dana ko def ak moroomu nitam mbooloo dana ko def ak mbooloo ku ci nekk la nga gën le muy am-am muy teraanga muy mbaax nga séddi ko ca ka nga tane loolu mooy dimbalante bu dee tadaamul nag dañu duggalante solidarité te mooy ku ci nekk la ngay yëg sa moroom loola lay yëg muy ay intérêt muy ay taxawaay ya ca neex ak ya ca naqar yi ku ci nekk partagé ko sa moroom
moo tax ñu nu dimbalante ñu nu jikko la ju kawe la ci société bi jikko la joo xam ni amul benn jikko bu ko gën a kawe ci pénc bi moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax ca xadiisam boobu ni jullit ak moroomu jullitam nee na war nañoo àgg ku ci nekk bàyyi sa xel sa moroom ci jëflante ci soppante ci yërëmante ci dimbalante ba dañuy mel ni benn yaram mu ni yaram nag bu ca metti cër bu ca metti yaram bépp daf koy yëg bu bopp mettee bët metti loxo metti wala tànk cër bu metti ci yaram bépp daf koy yëg mu ni jullit ak moroomam war nañu àgg foofu ci jàppalante kon mbokk yi nañu xam ni dimbalante dafa bokk ci nécessité yi nga xam ni mënta ñàkk pour dund rawatina bu ñu nekkee ci waxtu woo xam ni bu ñu amee ab seetlu dañuy gis ni dafa am benn crise bu am ci pénc bi crise bi nag dafay dellu ci wàllu koom ku ne xam na ni koom bi am bi dafa am crise jikko itam dafa am crise personnalité itam dafa am crise parce que boo xoolee crise bi itam dafa am ci relation bi nga xam ni moo am ci diggante nit ak moroomu nitam ndax soo amee ab seetlu dangay gis ni jàppalante bi nga xam ni moo war ci diggante nit ak moroomu nitam dafa des